mbokku internet ak téléspectateurs yu Sénégal 7 ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax amaat mbégte teewaat fii fas yéene leen dégtal seen émission Jokko ni ñu koy defee alxames bu jot bu 18h jotee tey nag émission Jokko ñi ci dalal Birane Diop nekk chargé de communication bu jeunesse xalifiste Birane maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuroog ak mbokku téléspectateurs yu Sénégal 7. merci beaucoup Ibrahima Khalil maa ngi lay remercier yow tamit ci invitation bi ak opportunité bi ngeen ñu may. ñu mën a waxtaan ak sénégalais yi. di remercier ak di delloo njukkal say internautes. di remercier ak équipe technique bi yëpp yi nga xam ne que yéen a bokk liggéey bi. ñu koy jaajëfal bu baax moom Birane Diop ni ma ko waxee léegi chez le chargé de communication bu jeunesse xalifiste moom la ñu fas yéene waxtaanal tey ci seen émission Jokko. émission Jokko nag xam ngeen ne muy demee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi dem ñooy faral di indi ay laaj ci ki nga xamante ni moom moo di suñu gan tey ñuy dalal Birane Diop bokk ci jeunesse xalifiste Birane seen leader di Khalifa Sall génn fi nga xamante ni moom moo di prison ginnaaw loolu ñu gis boobu ba léegi li nga xamante ni moom moo di engouement bi nekk ci ginnaaw xalifiste yow en tant que yéen jeunesse xalifiste ban taxawaay ak ban regroupement ngeen door fi mu toll nii ci taxawaay yi nga xamante ni moom moo di génn Khalifa Sall. waaw merci beaucoup Ibrahima Khalil nga donc comme ni mu ko waxee sànq rek da nga may tuuti ma delloo njukkal Khalifa Ababacar Sall bi nga xam ne que daanaka lu mat ñetti at mi ngi nii ñu xañ ko liberté am xañ ko ak yelleefam xañ ko moo dem seeti njabootam. donc yu jaadu na tey bu mu passé temps boobu yëpp biir prison. ak dignité bi mu wane ngor gi mu wane fulla ak fayda bi mu wane. jooyul yokkuwul ñaanluwul donc yaakaar naa ne bu ñu amee leader bu mel noonu. jar nañ ñu koy njukkal. surtout que moom daf ñoo sagal parce que bu génnee woon neneen rek. ñun dinañ sëgg ci suñuy nawle. dinañu rus waaye gàcce ngaalaa moom bi mu ko dindee ak dignité ak fulla ak fayda. donc metti woon na torop ñu passé ñetti at yi nga xam ne gisuñu suñu leader. ak yu bëri xew fi ay élection yu bëri jaar fi défi yu bëri jaar fi. élection législative jaar fi élection présidentielle jaar fi. ñu nekk ci biti nag di xeex. ci wàllum politique maanaam dañuy xeex. dem see wuti ay baat ci askan wi ci turam. beneen wàll bi ñuy xeex ndax mu am liberté ndax ñu mën ko libérer. donc mu nekkoon moment yu xaw a am tiis moment yu méttee mais ñu dund ko ak militants yi. ak dignité. occasion pour man également féliciter leen remercier leen. ci courage bi ñu am. ci ténacité bi ñu am. mais également ci détermination bi ñu am. mais surtout ak loyauté bi parce que ñu ci bëri vraiment. métti na woon mais. taxul ñu yoxi ñu génn ñu yoxi mais yaakaar naa ne xeex bi def nañ ko ci fulla ak fayda ba tey ji moo waral tey suñu ndam bi ñu am benn pàcc na nag ci ndam bi ndax yéen mbetteel la ci génn Khalifa Sall bi mbetteel la ci yéen en tant que jeunesse xalifiste. waaw mais mun na nekk betteel comme mun na bañ a doon betteel ci ban cadre la nekkeewul betteel parce que dañoo yaakaaroon ne am na ci Macky Sall lu mu génnoon wax ne bu procès bi jeexee dina ko mën a libérer parce que ñu ngi koy fàttaliku depuis cour d'appel génne décision bi ci lañ ko révoqué woon mu dindi ko maire bi mu jiite woon ñu yaakaar na nag xëy na foofu noonu ci gis-gisu Macky Sall procès bi jeexoon na fi mais mu continuer teg tànkam ba ñu dem ba ci cour suprême génn décision mu ne woon tamit bu xam naa peut-être tabaski dina ko libérer mais di diggat yeneen baat moo ne volonté am ak désiram ñu ne xam ne kii kat peut-être xëy na dafa ñànki wala dafa ngiro ci mbir mi mais terewul ñu am suñu gëm-gëm beneen affaire bi mooy dañu yaakaaroon nekk jour bi ñu ko libéré muy dimanche wax dëgg yàlla kenn xaarewu ko woon parce que du jour ouvrable donc loolu mu xaw doon betteel ci ñun mais beneen pàcc bi mënu doon betteel ci ñun parce que xamoon nañ ne que Macky Sall ala kulli ali bëgg na ko libérer parce que mujj na nekk li ñu naan pomme de terre bu tàng ci ay loxam xamul nu muy def nag pour libérer ko donc il fallait que mu trouver subterfuge wala mu trouver ay excuses yu mu mënta doon pour mën ko libérer donc ala kulli ali Khalifa Ababacar Sall doonoon na ki nga xam ne que yéem na ko parce que yaakaaroon nañ ne que bu ñu ko dugalee kaso du yàgg mu yoxe mu tiit wala mu ragal ba mu doon a jéem a wut fu muy génnee mais Khalifa yooyu yëpp fekk ko ci donc moom tamit mu dem ba nga xam ne que moom moo
am sax moom mi tëj Khalifa Ababacar Sall sax moo gën a sonn moo gën a diis peine bi ñu ko teg donc yaa ngi yaakaar loolu ci lañ xamee ne que ne kii bëgg na ko génne ala kulli aale dina xool nu mu ko génnee donc mën nañ ko tudd ñoo nañ ci am ñaari lecture yëpp bett nañ ci benn fànn bi ak fi ñu jaar fi yëpp mais beneen fànn bi bettu ñu ndax courage bi ak jom ji mu ci wane ba liñ ko doon xaar ci moom gisuñu ko ci moom. yaa ngi koy wax léegi ci révocation bi danañ ci dellusiwaat mais comme ni ma ko waxee sànq émission bi ni muy demee dañuy jox askan wi ñu amal ay laaj yi nga xamante ni dañuy dellusiwaat ci plateau bi ngir faram-fàccee ko dañuy dem Régis jëli li nga xamante ni moo di suñu laaj bu njëkk dellusiwaat ci plateau bi. salaamaaleykum maa ngi tudd Ndiake Mbaye maa ngi dëkk HLM sama question mooy Khalifa Sall ginnaaw bañ ko libéré yan jéego lu mën a def pour dellusiwaat ay partisans am pour mu mun a amaat ay voix am. question bi am na solo. waaw xeex bi nga xamante ni war ngeen ko xeex pour dellusiwaat. question bu pertinente la man dama foog ne sa xeex bi ci ñaari fànn la parce que Khalifa Ababacar Sall li mu nekk biir kaso yëpp. terewul ñi ñu ngi koy fekk foofu. muy militants yi muy sympathisants yi muy am di jàmm yi muy kilifa diina yi sax muy sax ñenn responsable politique yi donc mu am ay ndawam nag yu nekk ci biti di jot ay instruction Khalifa Ababacar Sall li ko wéyal ci terrain bi loolu moo taxaw ñu amoon taxawaay bu mag a mag a mag ci élection législative bi amaat ci taxawaay bu mag a mag ci élection présidentielle am taxawaay bu mag a mag a mag li nga xam ne que ni jafe-jafe askan wi la ba ay partisans ay militants dem te gisuñu ko beneen fànn bi mooy génn na te soo leen seetloo Khalifa dëpp mu génnee toogul mi ngi saafoon teg askan wi li mu wane rek keroog ba mu génnee ci jour bi yaakaar naa doy na misaal que mu musul génn ci xolu Sénégal yi musul génn ci xolu Ndakaaru bu loolu rombee depuis mu am liberté mi ngi dem ci kilifay diine yi di leen njukkal di tàllal seen ay loxoom ñu koy ñaanal te ci fan yi ñu jëm également dinañ gis nag Khalifa Ababacar Sall parce que lii tourne de remerciement rek la dina dem waxtaan ak ay militants yi ci goxaat bu nekk ci Sénégal beneen fànn ba mooy ñun ñi suñu biir nag surtout ñi wàllu ñi nga xam ne wàllu ndaw bi lañ féete depuis Khalifa nekk kaso ñi ngi doon dugg ñi ngi doon réunion suñu biir ñi ngi doon teg yenn pàcc ay stratégie suñu biir yi nga xam ne que xeex bi du mos a rocceeku dina continuer que mu génnoon wala mu ñàkk génn alhamdulilah ba mu génnee donc daf ñu gën a yombal liggéey bi donc ci am nañ déjà benn rencontre ak moom bi nga xam ne que c'est non officiel dinañ amaat beneen rencontre officielle te yéen responsable yu mag yëpp noonu la ñuy def ak moom li nga xam ne que ne dinañ toog waxtaan ak moom nañ lañ mën a fay fas yéene wéyal combat bi eraalo kuli àlli mas fi ñu jaar fépp que muy Touba que muy Tivaouane que muy Ndiassane ba ci kàll gi wane na que moom déjà li jàll mi ngi koy fàtte amul rancœur amul rancune maanaam amul lëm lu mu jàppal ñi nga xam ne que ñoo ko tegoon tiis yi parce que bu ko jàppale day mel ni gëmut yàlla mais également li mu fas yéenee mooy ci li muy fas yéenee teg tànkam mooy li ñu dëgmal suñu kanam te mooy fexe ba abrégé jafe-jafey askan wi fexe ba Sénégal ci loxo yu mu nekk muy loxo yu wóor yu ko mën a développer yu ko mën a jëmal kanam donc ci loolu lañ nekk nii te incha allah dans les jours à venir dinañ leen woo yéen presse bi ak Sénégal yëpp ñu wax leen exactement lan la ñu nar ak lan la ñu bëggal Sénégal yi. ci biir dox boobu nga xamante ni yéen a ngi koy amal dem Touba dem Ndiassane ñu gis ne Khalifa am na ay leader politique yoo xamante ni dañ ko séqoon ànd ak moom di liggéey ci li nga xamante moo di taxaw Dakar ci également taxawu Sénégal ñu gis am na ci yenn leader yoo xamante ni dañ leen a beddi ku mel ne ay Bamba Fall. lan moo waral Khalifa dem Touba dem yeneen dëkk yi Kaolack Ndiassane te àndut ak leader bu mel ne Bamba Fall ak li mu représenté ci Khalifa Sall. waaw xam nga man sax dama ne presse bi ñoo indi confusion boobu mais yaakaar naa également une presse bu responsable sax dina mën a gëstu lu tax comme kii nga tudd muy Bamba Fall. lan moo tax teewul lu tax yow mënoo ko tudd. waaw man dinaa ko non fa laa jëm ni xam nga on a de très bons rapports avec ñi ànd ak Khalifa Ababacar Sall rawatina. Ahmadou Bamba Fall mais fàttali ni que keroog bi Khalifa Ababacar Sall génnee kaso moom bokk na ci ñi nga xam ne que ne jëli nañ ko fekk nañ ko wala bu gàttandu na ko Médina ànd ak moom jaari Masaalikul Jinaan dem ba teertu ko kër waajuram wu jigéen donc kooku amul benn xarma yàlla wala amul benn réeroo bu mu ànd ak bu mu am ak Khalifa Ababacar Sall te Bamba Fall doon diir bi Khalifa Ababacar Sall nekk kaso moom dafa doon régulièrement di ko seeti ci altine yi ñu ko mayoon mais nag bu fekkante ne am na ay tournée en tout cas tournée de remerciement ci kilifa diina yu Khalifa Ababacar Sall di def gisuñu ci Bamba Sall presse bi war na mën a dem gëstu ci source ba lan moo tax Bamba teewul confusion boobu je pense que dañ koy entretenir alors que amul xam nga li maa leen di wax lan moo tax Bamba nekk fi Bamba àndut ak Khalifa Ababacar Sall parce que Bamba Fall dafay nekkul jamono
yi ñu toll ni mi ngi ci tugal mi ngi def tournée biir France biir Italie ak réew yu Europe yi te loolu également tournée yi muy def noonu pour liggéeyal nit yi diaspora yi nga xam ne ay militants ak ay sympathisants Khalifa Ababacar Sall donc ala kulli ali mënul am réero mënul am confusion entre Bamba ak Khalifa Ababacar Sall mais li ci am solo mooy Bamba ngeen ci ràññee mais am na ñeneen kàngam ana ñeneen responsable yu ànd ak Khalifa Ababacar Sall nekk ay maire wala ñu nekk yeneen responsabilité yi nga xam ne que ñi ngi gunge Khalifa Ababacar Sall am na ñeneen ñi nga xam ne ay responsable yu mag lañ ñu ngi ci biir ci gox yi ci gox gaani ci base yi di liggéeyal Khalifa Ababacar Sall soxlawul ñoom ñuy affiché wu soxlawul ñuy ànd ak Khalifa Ababacar Sall di tourné donc li ci am solo mooy li nga xam ne que loolu Khalifa bëgg loolu mooy yéeneem ñu koy def ci base yi ci gox goxaani ba li nga xam ne que ni projet de société bi ñu nar a tëggal ànd ci Khalifa Ababacar Sall ñu mën a dem expliquer ko Sénégal yi fexe ba convaincre leen ba ñu ànd ak ñun ci projet de société boobu te yaakaar naa ne ñu ngi ciy am satisfaction bu baax a baax parce que retour yi ñu ci am vraiment ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ci génn Khalifa Sall ba tey dégg nañu ba mu demee Touba ci xalif ba nee na lépp la nga xamante ni jaaroon na ci moom fàtte na ko ndax jàpp na ne nattu la bu suñu borom teg mais ku dégg yenn leaders yi ku ci mel ne Barthélémy Diaz par rapport ak ton bi muy waxee est-ce que jàppoon nañ yéen tey bu ngeen ñëwee ci nguur gi da ngeen di indi beneen fayanto boo xamante ni mën na indi beneen jafe-jafe ci li nga xamante moom moo di doxalinu askan wi. waaw xam nga li ci man li ma jàpp ne mooy li ci ëpp solo ci li ñu war a jàpp mooy li Khalifa Ababacar Sall wax na ko bu mu génnee balaa muy génn kaso sax am na bataaxal bu mu bindoon wan ne ko moom du fayantoo waaye nag war nañ réew mi ñu koy jël di ko teg ci yoon di ko doxal ci yoon ba koo mënta ñëw doo xalaatu fayantoo li ci amaat solo mooy kilifa diina yi fi mu jaar muy Touba muy Tivaouane ba ci barki dem Kaolack war na ne ko moom amul rancune amul lenn li nga xam ne que ni jàpp na ko ci ñi nga xam ne ñoo ko teg ci su woowu donc ala kulli ali kooku moom mooy nga xam ne mooy leader bi moom mooy njiit bi donte ñun ay militants ak ay sympathisants yu ànd ak moom la dañ koy nangul li nga xam ne que ni li naan personne ne peut être plus royaliste que le roi parce que li ci gënoon a metti moom moo ko doon dund moom ci kaw lañ ko teg donte ñun également am nañ ci peine bu mag a mag buñ ko dund mais yaakaar naa ne moom moo ci gën a am lu muy naqarlu comme moom nag wëlbatu ko ne ñi ko xam ne tegoon nañ ko tiis woowu amul lenn lu mu leen jàppal ci xol bu en tout cas ci xol bu bon wala li nga xam ne que ni luy ñagasal la moom amu ci fàtte na ko li ci ëpp solo mooy nan lay def ba li ci kanam défi bi nekk ci kanam mu mën ko relever ànd ceeg ñun maintenant leneen li nag mooy est-ce que dañoo war a mën a installer toujours liñ naan fayantoo ci nguur bon dañ naan aussi buñ la fayee bor kontaanoo rek daf fekk sa leble li nga leble woon moo baaxul mais nag comme Sénégal yëpp dem nañ ba xam ne que moom dañ ko tooñoon dañoo jël lu toll ni administration jël lu toll ni justice jël pouvoir yëpp teg ko ci kawam ak peine yi ñu ko mën a ak préjudice yi mu subir yëpp ala kulli aali sénégalais ñooy jugé sénégalais ñooy arbitré te xam nañ fan la dëgg féete te dëgg gi Khalifa Ababacar Sall moo ko moom ci ay loxoom la ko yàlla teg maintenant moom nag ku ne xam ne ko ni muy solo bu weex bi moom noonu la xolam weexee c'est-à-dire moom du nekkul ci logique di fayantoo nekkul ci logique jëlaat justice di ko instrumentaliser ba képp koo xam ne ni jàpp nga ne adversaire la nga koy mën a faagaagal loolu la jéem ci Karim Wade loolu la jéem ci Khalifa loolu la def ci Karim Wade loolu la def ci Khalifa Ababacar Sall te loolu la sax jéem ci Ousmane Sonko yaakaar naa loolu la ñu war a mën a teg suñu loxo xool naka lañ mën a fexe ba jubbantee yooyu gàkk-gàkk waruñu mën a nangooti président ak ay super pouvoir am moom mi nga xam ne que ni mooy def di dindi daanaka comporté wu comme buur ba bu la neexee sax ba liñ naan délit d'ambition bu mu yow amoo sax droit am ambition amoo droit sax ne man bëgg naa jiite quartier wala bëgg naa jiite maire lu dul président daf ci d'accord foofu la ñu war a teg tànk te yaakaar naa non seulement justice ñoom ci seen biir ñu ngi def seen fóotum biir société civile également ñu ngi koy joytu mais ñun ñi nga xam ne que ne ñoo yëngatu ci wàllu politique ñun ñoo ci ëpp sax cër parce que tey jii Macky Sall moo aaye suba soo deful nank wujjëm moo aaye parce que barki démb moom beneen wujjëm moo aaye woon te suñ ko tegoon nii suñ ko defoon ni ñu def ay naataangoom lu ci mel ni Karim Wade wala Khalifa Ababacar Sall man gëm naa ne du doon président maintenant lii am na nag ba pare naka la ñuy fexe ba jubbanti ko mooy fexe ba joxaat indépendance justice fexe ba defaat équilibre des pouvoirs mooy wàllum assemblée nationale ñu mën ko doole ba mu nekk un pouvoir entier danañ ci ñëwaat léegi dañuy dem régie jëli suñu ñaareelu laaj jël si waat ci plateau bi
asalaamaaleykum man maa ngi tudd Demba Diagne dëkk Grand Dakar dama bu amoon benn question bu may laaj Khalifa Sall vu que candidature am mi ngi jur ay polémiques yu bëri ci li nga xam ne moo di langue politique bi ba tax na man li ma koy laaj mooy ndax moom pare na pour demander amnistie. Je pense que question bi am na solo. Khalifa Sall libéré mais pas amnistié, sa candidature en 2024 ça suscite beaucoup de questionnement d'interrogation et d'interrogation. waaw damay remercier sa internet bi vraiment question pertinente la te soxlal na non seulement militant ak sympathisant Khalifa Ababacar Sall mais soxal na bépp Sénégalais mais pour ma tontu ci laajam exactement daf ne ndax Khalifa Ababacar Sall pare na pour laaj amnistie. Khalifa Ababacar Sall amul lenn loo xam ne ni laaj na ko ci liñ ko privation de liberté wala xañ ko àqam yelleef yi muy grâce que muy amnistie parewul pour ma répondre ko directement pour laaj amnistie. Maintenant ñi nga xam ne que ne ñoo ko tegoon tiis wi ñoo njuuj njaaj jaar ci justice ba teg ko tiis wi ñoom ñoo am problème de conscience jaar ci grâce amaat nañ problème de conscience nan lañ def par réhabiliter parce que ñun ce que nous demandons mooy que Khalifa Ababacar soit réhabilité parce que dañ ko tuumaal teg ko tiis wi nangu mairéem bi ko fas askanu Dakar fal nangu député wi nga xam ne askanu Sénégal ñoo ko fal xañ ko mu doon candidat présidentiel loolu yëpp tey ñu weesu ci yaakaar naa ne ñoom ñoo war a am problème de conscience pour réhabiliter ko donc ñun li ñu laaj mooy ñu réhabiliter ko ñu amnistier ko ala kuli ali pour mu ko mu mën a dellu ci droit yi mu amoon beneen wàll bi nag mooy il faut que ñu leeral ko parce que aussi je pense que et loolu c'est fait à dessein pouvoir bi dañuy jéem a lëndëmal xelu askan wi askanu Sénégal en tout cas xelu sénégalais di jéem a wax ne que Khalifa Ababacar Sall droit mi da koo ñàkk parce que duñu sax ay juriste mais dañuy gëstu ci yoon di diglu ay borom xam-xam ci yoon que Khalifa Ababacar Sall c'est vrai 5 ans lañ ko condamné woon le que tribunal de grande instance condamné cour d'appel confirmé ko ba ci cour suprême dindiwul au niveau de la cour suprême dindiwul peine de 5 ans wante bu rombee peine boobu maanaam diir bu mën a waroon dugg kaso bu waroon def tëdd kaso ak condamnation pécuniaire bi li mu war a fay bi nga xam ne que tribunal ñoo ko infligé wala ñoo ko condamné dafa am beneen partie boo xam ne nii amul benn yoon kuréelu justice mooy tribunal de grande instance mooy jugement en première instance ba cour suprême amul benn yoon buñ ne Khalifa Ababacar Sall xañ nañ ko droit civique yi ak politique yi amul fenn fu ñu ko tuddee te dañuy suñu gëstu ak bu ñu dégloo borom xam-xam yi ci yoon dañ ne su fekkente ne dañ la war a xañ sa àq ak yelleef ci wàllu droit civique et politique il faut que juge prononcé ko il faut que mu arbitre mais si suñuy loi si suñuy texte dañ ne la bu ñu la tëjee 5 ans tu perds tes droits civiques et politiques. waaw xam nga fànn woo mënuñu ci d'accord parce que man ci suñuy gëstu ak li ñu déglu ci borom xam-xam yi ci wàllu yoon ba ci keroog maa ngi séq ak plateau Assane Dioma Ndiaye mu firndeel ne que amul benn yoon bu ñu prononcé l'extinction de ses droits civils et politiques donc ala kulli aali ñàkk ko mais même bu fekkonte ne 5 ans yi dafa ànd ak droit civique et politique parce que Khalifa Ababacar Sall ñu ngi ko tëj kañ ñi ngi jugement mi ngi génn kañ 2017 mais bu fekkente ne 5 ans lañ ko tëj 2017 ba bu ci yokkee 5 ans 2022 la donc bu 2022 jeexee day mel ni que moom musul def dara peine bi jeex na lépp dara toppeetu ko donc élection yi ñu jëm yi ci gën a teel élection législative je pense que 2022 élection présidentielle plutôt élection législative oui 2022 la élection présidentielle yi ñu jëm dubluwaat 2024 la donc Khalifa Ababacar Sall 2022 ak 2024 dina fekk mu seet wecc mu purger peine bi mu waroon a purger yëpp donc mën na jàkkaarloog laaj ba askan wi seen baat ba mënuñ ko fal ba mënu faj jafe-jafe askan wi donc je pense que foofu mënuñ ci discussion bi mënuñ ci sori loolu wante li ci ëpp solo mooy du sax fixation bu ñu def ci ay élection que muy législative que muy municipal que muy présidentielle li ci ëpp solo mooy nit ki dañ ko tuumal dañ ko tooñ jaarale ko fi nga xam ne que ni awul benn yoon ba lii ñu xañ ko muy liggéeyam xañ ko ambition am xañ ko carrière politique am xañ ko temps xañ ko njabootam loolu moo ci ëpp solo mooy est-ce que dañoo war a mën a permettre ba yow selon le bon vouloir du président nit ki mënul am droit am ambition donc moo tax ma ne ñun li ñuy laaj mooy réhabilitation Khalifa Ababacar Sall te réhabilitation bi
mën na jaar ci ñu réviser procès bi waaye mën na jaar également ñu voter une loi d'amnistie ba setal ko ba wan ko Sénégal et que kii que dañ ko tuumoon dañ ko tooñoon kon dañoo dem ba xam ne dañ ko tooñoon ñun ñoo juum mais nañ ko d'abord jéggalu askan wi jéggalu ay njabootam ba pare dem ca fa nga xam ne que fa la penc ndaw réew yi nekk ñu voté loi d'amnistie ba nga xam ne que ni moom lépp lu ñu ko doon tuumaal wala lépp li nga xam ne loolu lañ koy topp day annulé wu. Je pense que loolu mooy réponse bi ñu ci war a ñu dem régie jëli suñu ñetteelu laaj jël si war ci plateau bi. salaamaaleykum maa ngi tudd Fatou Sène dëkk Parcelles Assainies unité 5 question bi ma doon laaj mooy ginnaaw libération Khalifa Sall dama doon laaj ndax dina entamer benn procédure judiciaire pour mën a récupérer waat ndombay tànk yooyu ñu ko tekkiloon maanaam maire de Dakar bi ak député assemblée bu nekkoon. lan ngay tontu ci laaj boobu. waaw mais xam nga question bi xam nga Khalifa Ababacar Sall moom du nit ku nga xam ne que nii dafa yàqamti àddunam wala. du nit ki nga xam ne que nii moom jàpp na ne ala koli ali dafa war a dellu ginnaaw ci li mu weesu wala li ñu weesu mu ciy dellu Sénégal yëpp maintenant xam nañ ne que dañ ko tooñ foqar ci mandat yi nga xam ne aw askan ñoo ko fal mais bu loolu rombee comme Sénégal yëpp xam nañ ba reconnaître ko te xam naa ne dina metti dina jafe trop mu delluwaat ci ginnaaw mais bu ma ko waree tontu dama ne ko Khalifa Ababacar Sall déjà bi ñu déchoiré bi ñu dindee mbalaanu kiiraayam ci assemblée nationale ci lu jaarul yoon attaqué na ko ci juridiction sénégalaise yi ñu dellu ginnaaw foqar ci bangam bi mu amoon ci assemblée nationale ci wàllum député attaqué na ko également ci au niveau des institutions judiciaires donc kooku noonu defu ko sax parce que dafay xëccoo ab poste wala mu xëccoo ndombay tànk mais daf koy def parce que dafay xeex li nga xam ne mooy injustice nit ki aussi bu fekkee dañ la teg injustice rek nga am lu nga xam ne am nga ay institutions judiciaires donte am na lu ñu ci ñaawlu mais nga yaakaar ne am na ay juges yoo xam ne dinañ garder seen dignité nga dem jaar fi nga xam ne foofu nga war a jaar pour mën na ñun wan la delloo donc am na benn bataille juridique wala une bataille de justice bu ñu doon mëne ci bi Khalifa Ababacar Sall mëne ak ay avocat ci wàllu woowu ngir déjà procédure yi ñu jaar te awul yoon ñu mën ci deltu ginnaaw que muy député bi que muy maire bi wante maire bi aussi ñu fàtte ne ko Khalifa Ababacar Sall nekkatu ko mais ki ko nekk daanaka mën naa ne Khalifa Ababacar Sall moo ko fa teg muy madame le maire Soham El Wardini di ko jaajëfal di ko massawu également ci coono yi kooku tey ji ndaw Khalifa Ababacar Sall la ci mairie Dakar bu romboy Soham El Wardini conseillers yi ci ëpp ci mairie Dakar ay conseillers taxawu Dakar lañ donc mais ci niñ ko fa jëlee Khalifa Sall parce que ñëpp xam nañ ne niñ fa jëlee Khalifa Sall ci mairie de Dakar xam nañ également ni ñu def ba jël li nga xam ne moom moo di poste député à l'Assemblée nationale parce que ñu ngi doon dégg l'avocat maître Diagne nee na lépp loo xam ne ni xeex la ci wàllu justice ñoom danañ ko xeex pour rétablir Khalifa Sall ci ay droit am donc ñoom bu ñu jàppee ne injustice la donc war nañu entamer benn procédure judiciaire boo xam ne dafay permettre ñu rétablir Khalifa Sall ci ay droit waaw loolu laa tontu sànq ma ne procédure judiciaire boobu loolu ñoom avocats yi introduire dugaloon nañ ko bu yàgg-yàgg bi mesures yooyu génnee rek la ko avocats yi en concertation avec le maire lui-même ñu dugaloon procédure bi ñu mën a annuler acte yooyu acte illégaux yooyu acte injuste yooyu teg ko ci kaw ndoddu Khalifa Ababacar Sall maintenant comme dugal nañ ko ba pare loolu bataayu avocat yi la avocat yi dinañ ci def liñ ci war a def mais du fixation vraiment ci poste et c'est buñ ci wax sax dañuy mel ni ku gêné Soham El Wardini parce que buñ nee Khalifa Ababacar Sall day bëgg a delluwaat mairie Dakar loolu vraiment c'est pour gêner Soham El Wardini moo tax bëgguñu ci sori parce que àla kulli àll Soham El Wardini bokkoon na ci premier adjoint au maire à la mairie de Dakar bu Khalifa Ababacar Sall te tey jii kooku noonu moo mujj nekkaat mairie Dakar donc ndaw Khalifa Ababacar Sall moo fa nekk te dina jël ay conseils ak ay orientation Khalifa Ababacar Sall boole ko ak ay xam-xamam ak gis-gisam ci politique ci wàllu mairie donc maintenant leneen nag c'est des batailles de principe c'est bataille de principe bi mooy li nga xam ne ni teg nañ la ko ci nga xam ne jaaduwul ak awul ci yoon nga mën ko xeex ba fii bi nga xam ne que ni bu fekkente ne justice bi am na lu toll ni tuuti lu dignité
ñu mën ko rétablir dans ses droits. Je pense que loolu bataille de principe la mais sur le plan politique vraiment au niveau de la mairie en ce qui concerne la mairie de Dakar nañu bàyyi ki nga xam ne que ndaw wala kenn ci ndaw Khalifa Ababacar Sall mu continuer àggale mandat Khalifa Ababacar Sall bi ko waa Dakaru falo da ngay dëggal li Barthélémy Dias waxoon ci par rapport ak coalition bi nga xamante ni yéen a ngi koy waaj a taxawal pour jëm ci élection législative yi nee na coalition boobu mën na dem sax ba élection 2024. waaw non coalition Khalifa Ababacar Sall taxawal yàgg na du tey rek tey jii xam nga taxawu Dakar la faloo mairie Dakar mais bu ñu rombee dafa taxawu Sénégal dem ci élection législative. est-ce que taxawu Sénégal boobu la ñu maintenir wala une large coalition lay doon boo xamante ni moom mooy dem foofu laay waxee ma ne donc coalition moom ala kulli aali Khalifa Ababacar Sall donte mi ngi woon prison mi ngi woon ci kaso bi mi ngi doon teg ay coalition di ci waxtaan ak i àndandoom ba échéance yi fi jàll yëpp moom dugal na ci loxaam maintenant comme génn na nag Khalifa Ababacar Sall moom ku ne xam ne que na dina fas yéene dugal loxaam ci lépp li nga xam ne que ni jafe-jafe askan wi la ak tiisu askan wi la su fekkente nag ci wàllu coalition lañ ko nar a jaare moom fa lay jaar parce que bi doon diir bi mu nekkoon ci kaso ñu ngi doon waxtaan suñu biir naka la ñuy def ba joyantuwaat suñu taxawaay ci biir landerneau politique bi ci loolu waxtaan yi ñu ngi ci biir parce que mi ngi en cours jeexagul xam nga mënuñu ne lii la ñuy def fekk waxtaan bi jeexagul mais ala kulli ali dinañ créer en tout cas Khalifa Ababacar Sall dina créer coalition bu mag a mag a mag bi nga xam ne day transcender parti politique day transcender même société civile bi dina transcender même candidature indépendante wala indépendant yi ak simple sympathisant yi ngir ñu mën a fexe ba liggéeyal Sénégal donc ala kulli ali moom coalition bu mag dinañ Khalifa Ababacar Sall dina ko taxawal li nga xam ne que ni ñëpp ñoo xam ne bokk na ak moom gis-gis wala bokk na ak ñoom ànd incha allah dinañ fexe ba yaatal ko ba ñëpp dugg ci ba lépp lu ñu naal ci askan wi ak Sénégal ñu mën koo mottali. laaj bu mujj rek par rapport ak Khalifa Sall ba mu génneeg léegi am na ci coalition bu mu doon liggéeyal muy Idy 2019 ak yeneen opposition est-ce que ba mu génneeg léegi jot na dajeek opposition bi ñenn ci opposition bi rawatina coalition bi nga xamante ni moom la doon liggéeyal ci présidentielle bi. waaw sur le plan strictement politique Khalifa Ababacar Sall mi ngi continuer di wéyal ab agendaam damay rek invité suñu mbokk yi ñu bañ a yàkkamte parce que Khalifa bi mu génneeg léegi daanaka ci semaine wala lu tuuti lu mu tegal lay toll te wax dëgg yàlla jamono ji ñu mu toll nii moom duggagul carrément ci wër di def nañ koy wax sax tournée politique duggagul ci carrément ci procédure wala bataille politique yi moom fi mu toll mooy kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ne que ni ay am di jàmmam lañ balaa muy dugg kaso ba bi mu nekkee kaso ñu ngi ko fa doon fekk wala ñu ngi doon yónnee ay teraangaam ak i ñaanam ak lépp lu mën di doon ñooñu lay wër nag di leen jaajëfal di leen remercier di sàkk seen ñaan ba ci kilifa diine yi nga xam ne que ci wàllu lislaam la dem na Tivaouane dem na Touba dem na Ndiassane dem na Kaolack dina continuer tournée yi ak famille omarienne ba ci laayeen yi dem na ba gisanteeg benn pàcc ci jàngu bi donc loolu lay wéyal nii bu rombee ci loolu nag incha allah dina fexe ba toog ak militants yi toog ak sympathisants yi mais toog partenaires yi mu àndaloon yëpp que muy Idy 2019 ak képp ki nga xam ne que ni bokkoon na nga moom tiis bi wala bokk nga moom gis-gis politique incha allah loolu moom dina am ci kattanu yàlla. Birane Sénégal 7 mu ngi lay gërëm. merci beaucoup maa ngi lay gërëm également Khalil vraiment ko am naa mbégte bu baax a baax ñëw sekk ak yow waxtaan di remercier internautes Sénégal 7 surtout ñuy poser question yi am na solo bu baax vraiment elles ont été pertinentes di dox daje Sénégalais yi ci yeneen fan également ñu ñuy xaar ñu ànd ak ñoom ngir mën a faj jafe-jafe askan yi mais di ci profiter aussi di massawu coono bu baax a baax Karim Wade bi nga xam ne également bataille wala choc des ambitions moo ko teg tiis yu mu àndal yu mu nekkee ni di ñaan également ñu mën ko bàyyi mu wëlbatiku ñibbi si Sénégal mën a ànd ak papam bi nga xam ne que vraiment mag la Ousmane Sonko également vraiment di leader jeune surtout bu am taxawaay ci askan wi ci landerneau politique bi ñu ngi ñaan que Macky Sall mu bañ a gumba mu bañ a takk ay bëtam bañ a takk bëti député yi ak benn ak fànn bu mënti doon ñu mën ko bàyyi mu exercer librement ses droits civiques politiques muy droit am ambition yaakaar naa bu ku nekk rek
defee li nga war a def réew mi rek moo ciy profité et ñu ngi koy massaw di ko soutenir également par la même occasion. ñu koy jaajëfal bu baax moom Birane Diop nekk chargé de communication bu jeunesse xalifiste moom lañ amoon mbégte dalal tey ci seen émission Jokko ni koy amalee alxames bu jot bu 18h jotee di leen jox dig daje alxames beneen ci beneen émission.